الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن دين. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. القائل في المحكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تقتلوا أولادكم خشية أملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطاهرين أجمعين وأصحاب الأخيار الكرام وعلى تابعين وتابعهم إلى يوم الدين. ألم يقل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: كيف بالمرء اسما أن يدع من يفوت من يقوت. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk jullit yi bokki taalib yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci weeru màgg wi ak bis bu màgg bi ak pàkk bu màgg bi, weer wi nga xam ne mooy sayyidatu shuhur mooy sax ramadan mubarak, bis bi nga xam ne mooy sayyidatul ayyam muy yawmul jumaa, ak waxtu wi nga xam ne boroom xam-xam yi wax neen na bokk na ci waxtu wi gën, waxtu nangu ñaan la. ab dëxal ñëwal ko mooy waral laxas wuyu ji borom bi subhanahu wa taala. ndaw li ñëw mu ne ko man sama borom neewoon na ma junne at laa war a dund, des na ñeent fukki at. mu ne ko du yow yaa ko ñoon si sët ba Daawuda. alxam wala xad ahidnaa ilaa aadama fa nasiya wala najid lahu azmaa. kon nasiya boobu moo indi baatu unaas, mooy day yomb fàtte. am na ñu ne baatu unaas bi foofu la bàyyeekoo. léegi nag ni bu ñu jéego ci inaas alxuraan day def ne bi islam soog di woote yaa ayyuhan naas daan wax yaa ayyuhan naas, waaye bi ñu ànd ak jullit ñi ñëw nag danaan yaa ayyuhal mu'minuun yaa ayyuhal lazina aamanu. kon alal mu'minina mooy yàlla dafa wax ne xéwal nañ jullit ñi ca waxtu wa nga xamee ne yabal ne ndawul yàlla ci ñoom, mu bokk ci ñoom nag mu anfusi mu bokk ci ñoom, nekk doomu aadama comme ñoom, am ndey ki baay muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen jàngal téeréb yàlla bi ay ayatam, di leen tarbee di leen yar, di leen xamal téeréb yàlla bi ak xikamaam. waxtu wa nga xamee ne li jiitu loolu nekkoon neen bokkoon ci way réer yu biir ak réer nekkoon na ci ñoom doomu aadama. kon gis nga ko jàngale ak daf taskiyatu nafsiya ak taalim, gis nga ko kon ba tey bokk na ci méthode yi ñuy defaree doomu aadama muy defar. l'islam ba tey day ittoo foofu ci ndawal jullit bi wala ci jullit bi mu waajal njabootam foofu. moo tax man yaxtamul islam bi kulli maxluqaatin xatta xayawaanaat li annahu yantur ila al aalim nasratun kulliyatun jaamia la yudiu anha shay'un hada. day ittoo ci mbindeef yi bu mën a doon, ni ma ko waxee léegi mooy ayawaan yeeg ak yu mën a doon rek, mboolem aalam bi kulliyaat yëpp rek, kenn ku ne ñu jox ko li mu xam ne moom la yeyoo ci ak ci melokaan ak ci defar. waaye nag mu jagleel si nag doomu aadama. wa yuxassu lil insaan masatun xaas yaqulu llahu taala: yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiba. ay bi yaakaar naa ne célibataire yi xamaguñ ko, waaye bu dee marié yi moom war nañ koo xam noonu leen fasalee soxna. suñ koy jàng ci ne ñu naan amin, waaye déedéet ay discours la de avertissement la. sëy bii ñu fas mu ne mu ne yéen nit ñi la wax ne nit baat nit la jëfandikoo fii. ragal leen yàlla bi nga xam ne moo leen bindoon ci benn jëmm muy aadama bi ma waxoon léegi. bi aadama demee ba mat sëkk mu tafal ci moom xawaa faaru càmmoñam bind ko muy soxnaam ba mat sëkk. yàlla boole leen ñu nekk ay borom kër ak soxna.
ñuy njaboot nag wa bassa minhumaa rijaalan kasiira ñu am ay njaboot yu bari di bannal njaboot yu bari ay góor ki jigéen yàlla nee na ngeen ragal yàlla moom nga xam ne dana leen laaj seen arxaam yi seen giir yi ak seen ngërte yi ndax yàlla kat dañ mukk di fuulu ci yéen ku leen di bàyyi xel la ku leen saytu la kon lislaam day jox xale bi àqam di sonnee saa su ne ci ay wàccaayam njëkk mu juddu bokk na ci xuquuq yooyu muy àq yooyu tànnal ko ak giir muy ab judduwaay muy ndey ko xam ne day wér gu mat sëkk ci xelam ak ci yaramam ak ci léppam nekk ko xam ne day am responsabilité ci bii bi mu juddu mu nekk bii boo xam ne it environnement bu baax lay doon du ko fa tànnal ngir mu mën di màgg foofu ndax yenn barab yu xat yi bu dëkk waa yoo xam ne xale mën na fa judd kon fexe bay tànnal waajur bi xale bi waajur yaayam joo xam ne moo koy mën a ëmb juy ñëw ju mën a am wér gu yaram mën a am xel mu mat sëkk yooyu di si am solo waaye mën a ñeme responsabilité mën a gàdd responsabilité am waaye dundukaay boo xam ne dana fa mën a dund goo xam ne dund gu neex lay doon ci moom dund gu baax lay doon ci moom ci ab sàncamaan ñaareel mooy tànnal ko yaay joo xam ne moo koy ëmb ak koo xam ne moo koy nàmpal di ko yor ak ko koy yar ak koy soxat ci moom ay jikko yu rafet jikko yu baax jikko yoo xam ne ñu fedd la ci lislaam ndax ala dañoo faax di say laa jox tii nit ku mënul joxe lu amut kon fexe ba xale bi mu wutal ko yaay ju baax suñu fa lu wax na ko léegi waaye bu fekkee dañ ko yóbbu ci orphelinat fi ñu koy nàmpalee ñu jox ko fa koo xam ne koy joxe meew koo xam ne ku nàmpalukaay koo xam ne moom ku rafet jikko lay doon ku baax min alibatu sahdiya waaye di koy jox di ñu ko jox ma di ko yarit di ko jàngal mu nekk ko am ku rafet jikko la ku mat la ku mën a yar la waaye mën a def ci moom jëmbati makaarimul axlaaq bokk na ci yooyu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne waqad warada fi xadis qawlu sallallahu alayhi wa sallam ixtaaru li nutfikum fa inna al irqa dassaasun sallallahu dafa wax ne ni ngeen ma bàyyi ci kàddu gi bëgg wax laa xayaa fi diin si sallallahu dafa wax ne seen toqati ndox yi man yu dee leen tànn ndab yi ngeen koy denc ndax li ma ko waxoon boo dee rotti ndox ci teen wala yaa xam looy rootee ndox ma fay gën ndox mu set la nga yóbbu bërigo bu taq wala bool bu taq wala séew bu taq def ko ci ndox ma day tilim kon dee leen ko tànn fi ngeen koy def ndax lu set ngeen di ko fa def moo tax mu wax ci hadis bi ne iyyakum wa qudraa'u diman maa ngi leen di wattandikuloo qudraa'u diman mooy jigéen ñoo xam ne du jigéen ñu baax lislaam taamuwu leen li wax jigéen gu mel ne gàncaxu sën wala yaasu billahi taala day naat lool waaye meññeen ma de kenn du ko jëriñoo accaw mu ne ko maa qadraa'u diman ya rasulullah mu ne almar'atu xasanaa'u fil manbati suu jigéen ñoo xam ne kaw gi macha allah dañuy wax taarub kaani xeeñ xale yu góor yéen a koy faral di wax taarub kaani xeeñ wala taarub istati waaye jikko jëfa tabaaraka léegi nag xale yi lu ba ta bàyyi xel la ndax jamono yi sëy yi moom ci internet yi rek lañu koy takkee waaw dugg ci TikTok gis benn waaye bu TikTok rek te yenn saa yi jigéen ñi di si naxe nag day saa ñu naxe si de saa sama wanta njaay gi si xam ne ñu ñaaw lool macha allah tabaarakallah waaye daal abiyaasu gaa léegi fi ne xef yi ñu monté am na nopp sax bu bëgg ñu nopp monté la ko ba ci dékkee kaay dañ koy monté saa yi def li tubaarkaal mu romb rek nga ne kii si mi tubaarkaal ma mbokk ma nekk na ma daa am soxna si mi déggante ci téléphone di ko labat ay weer boo gisee moom ba mu ne gis mu ne ko yow laa doon woo mu ne ko waaw mu ne ko waaw xaar maa ngi ñëw su ma ñëw naa la wax nee na ma sànq seconde gisu ko loolu nag portable yi moo koy war mag ñi dawuñ tànn noonu soxna tànn image nii rek xees na njool na rek ngir yànk la déedéet xudraa'u diman mooy loolu wóorul mag ñi naa fanaan ki ma soo ñëw Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala ko damaa bëgg nga ñaanal ma am doom ju baax Cheikhul Khadim da ko ne soo demee ba toll ci war a wut soxna demal nga waxtaan ak sa yaay fu mu la yebal nga dem fa te booy dem nga jaar sa baay ana ñi nga xam ne léegi nag da ngay bëgg takk soxna sa yaay na la déet sa baay na déet mu dara la gàddaay génn sa kër baay dem luyee ji doo am doom ju baax boo ñëwee sa yaay waxtaan xam lu lay wax te ngaa dem néeg diw ñoom de nit sëykat leen moom ñoom de seen maam daa baaxoon wax la ci ay nangam dégg diw de boo fa demee ñoom de moom fatuwaa rek la te loolu du jëw baax na sallallahu alayhi wasallam dafa am mbokkum jigéen moo xam ne ñu bari dañ ko bëgg ñetti jëkkër kenn ko di ko labat si soxna si ne bala ma cee dugg naa dem laaj sallallahu alayhi wasallam mu tànnal ma kan laay si àndal ba mu ñëw yëpp da ko ne yii diw moom daa bëriwul wërsëg loxo bi daa gàtt moom dafa nay kee mu ne ko yii diw moom loxo ba daa tàng day dóori daal ñu ne ko xam nga kon ñaari kii mu ne ko tee ngaa dem ci diw moom de baax na am na sutura te lu mu am ngeen mën a bokk rek yow sallallahu alayhi wasallam doo ko wax kenn ko sa sikk rek kon waajuru jigéen da lay wax sikk ngay bëgg a tànn
waaye xale yi leen mun ma asab duñ def loolu dañuy dem ba xóot ba sori ñëw proposé sa waajur yi ba noppi nag dem si sëriñ si naan seetal ma léegi sax ñu seetal ni wax na ko baaxul ma la ah xanaa mu ñu see def loo xam ne bu ñu ko defee bu baax ma asab loolu nag du wàccaay ci lislaam mbokk yi Sëriñ Tuubaa daal li waxam ji mooy dëgg demal sa yaay comme la yebal nga dem fa te booy ñëw dem sa bàyyi na ko man kat bàyyi damaa bëggoon a seeti diw sama yaay nee naa dem nuyu ji ko pour nga ñaan ma ci mu yebal la nga dem ba ci duggee mu baax kon xale bi day taxsir ci ndeyam wala yaayam ci ay jikkoom ak ay melokaanam bu dee jikko yu baax xëyrun bu dee jikko yu bon salik yéen gis ay melokaan ñu yar xale xam nañ ko ci yenn melokaan yoo xam ne won lii moom am menn mu topp la xale boo xam ne day mën a nalaw lool am na jàngoro bu nekk ci waajur mu jigéen xamu ko xale boo xam ne yàlla def na day mel ni janax ju dem ko dikk rek dang jigéen ju fay lu bari jigéen ñoo xam ne dikk sëy xorondong bu tëyee mu ëllëgee mu ñu bisee ñaari fan demaat ab doom yi duñ toog parce que soow boo ko bëggee woyal mu way danga ko dagg ci benn barab waaye meew bu dërul du way léegi nag xam nga ñu def day mujj yàqu forox naan ko sa biir bi daw moo tax pour waajal doom yi da ngay am yenn comportement yu baax yoo amee sëñ Moustapha Sir moom Serigne Malick Bassine si mooy borom penc mi moom moo fi njëkk am kër penc si moo waxoon Serigne Malick Bassine la waaye doon borom xikma da ko doon ne si bàyyi Serigne Malick Bassine ak Serigne Mor ñoo ko yar ñoo ko jur am na ko mos ne ko waaw jigéen ñi lu tax mënut a jur wàll yi mu ne ko ah denc la ñu waxoon denc jigéen nag jigéen góor ñi dencatul ay jigéen lañ yor rek waaye dencatul denc mooy ki nga yor si ginnaaw néeg ay at bu génn si duna wala lu sa ndigal borom kër kon jigéen bi nga fexee ba tàmmal ko jikko yu baax yoo xam ne bu amee doom ci mën a këppee ci moom jikko yooyu loolu dafa bokk ci àq yi nga xam ne war na waajur ci doom faqad sa'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam an ahsani zawjatin faraddun qailan xayru nisaai man isa nasarta ilayha sarratka wa ida amartaha ataatka wa ida aqsamta alayha abratka wa ida qabata abisatka fi nafsiha wa maaluka dafa am ku ma sa ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ne ko jigéen ñi ban jigéen moo ci gën ban soxna moo ci gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fekk da koo laaj yoon njëkk tontu mu def ñaareelu yoon mu ñëwaat bu ñetteelu yoon ba sallallahu alayhi wasallam ne ko jigéen ñi de ki ci gën soxna ci gën mooy soxna soo xam ne saa yoo ko xoolee kontaan waaw moom bu jiyee tool yi sonn loolu boo ñëwee boo xool rek bëgg suñu Ibrahima loolu mën na see bàyyi xel de waaye soo ko digalee mu def du dégg sa ndigal soo ko digalee du yëg sa ndigal loo ko digal mu def ko loo ko digal rek mu def ko ak lu mën a doon loolu it lu baax la soxna Jaara lay bus loolu tax man jigéen ñi yëkkati sàkk ni mu yëkkati ko rek di déglu ko naan ko bàyyi tax mu France ba yàlla taw ci kawam loolu kenn mën ko defee lu jigéen ñi waaye saa yoo waatee ngir moom mu setal la soxna soo xam ne su ne la sa soxna moo wax nangam nga ne billaahi ginnaa ci yàlla na du moom buñ ko vérifié def enquête ndekete yow du moom jigéen ju baax la moo ko xam ne yow moom kuy ko tuumaalee mën nga koo setal yow ndax xam nga xam jikkoo ma tax waaye saa yoo ko wanee ginnaaw mu sàmmal la boppam sàmmal la saxla jigéen ñu mel nii mooy jigéen ju baax àqale ci waajur na mu tànnal doom ji jikko jigéen ju mel nii bokk na ci yooyu it mooy ni ñu ko waxee woon ci yar bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne wala shakka in ixtiyaar zawjatin ka hadihi min al umur allati tahammi tifli diddu ila nihalani al xafi wa min dalika ma rawahu ash-shaykhan wa ghayrihima an abi hurayra radiyallahu ta'ala anhu an rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaal tankihul mar'ata li arba'in yun sa na ngeen takk soxna ngir ñeenti yëf li maaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diiniha vanfar bi saati diin tarabat yadak sallallahu alayhi wa sallam na ngeen takk jigéen ci ñeenti qualité yi bi ci njëkk mooy takk soxna ngir alal baax na ñaareel bi nga takk ko ngir askan wu baax na ñetteel takk ko ngir ab taaram baax na waaye nag ngir diinam borom xam-xam ne hadis bi daa laaj dégg waaw dafa laaj dégg hadis bi dafa laaj dégg parce que boo ne li maaliha takk ngir àlla baax kon jigéen ñàkk naa kon duñ sëy yàlla yéen lu wax loolu de ñu ne borom askan bu baax ñu ne borom askan bu baax ba kenn ko ne man maa askan bu baax kon léegi xanaa ñu jàppee askan wi suuf ñoom xanaa ko ñoom duñ sëy yéen waxul loolu de li jamaaliha xanaa kon ñu ñaaw ñi ba mel ni soxna soosu Njaay moo waxoon léegi xanaa kon duñ sëy déedéet xaqi li maaliha ngir lan li maaliha ndax dañu wax ne alxanaawu xinnaa dëgg-dëgg alal mooy doylu li maaliha mooy jigéen ju am jikko ju xam ne day doylu lu mu am doyloo ko yàlla loolu lañ jublu si alal denc ba denc jeex mooy jigéen ju doylu xasabiha askan nit jublu mooy borom ngor jigéen ju am ngor jigéen ju gore li ma waxoon léegi saa yoo ko suñ ko tuumaalee boo ko giñalee boo ko waatalee mën a wàcc loolu lañ jublu de waaye jublu borom nga askan ko rek de mu ñëw naan la man Mbàkke laa sant wala Buso da ngay lànk ma si laa sant rek kon xasabiha mooy borom ngor dégg nga
li jamaaliha mooy ku rafet jikko ba tey kasaalika waaye jublu jigéen ñu taaru yaram nii rek kon bu baa ñu ñaaw ñu duñ sëy borom xam ne taabi bi lañ am ci hadiis bi te loolu na mooy dëgg nag waaye sallallahu alayhi wa sallam yëpp bu jàllee booy tànnal borom diine kasaalika noonu leen diggee jigéen ji ne ko booy tànn borom kër na nekk borom diine ida ataakum man tardaahu diinuhu wa xuluquhu fazawwijuhu ay yéen jigéen ñi bu leen góor gu baax dikkalee ngeen xool diinam gërëm ko xool ngorom ak jomam mu nangoo liggéey fi la ñaanee leen ko may am na mbokk mu baax ndeysaan kilifa la doom si Moussa Ka ñoom nettali benn bis na ma mbokk ma sono bëgg ci moom soxna yónni fa ndaw ba dee mën ko waaw duy sama xarita sama jarbaata waaye du ma ko may soxna sëñ bi li nga wax doy na waar sa xarita sa doo ko may soxna man waaw am na ko dafa nangut liggéey ku nangut liggéey boo ko joxee jigéen du ko yor mag ñi nee ne mag ñi daawuñu wax neen ko yërëm may ndeysaan neen ko yërëm may ko soxna déedéet mbokk yi da ngeen liggéey de dañ lay yaakaar may la jabar waaye kenn du la yërëm may la soxna dañ lay yaakaar rek dañ lay yaakaar may la waaye yërëm may la moom doo ko dégg fenn kon da ngay nangoo liggéey ñu xam ne yow liggéey kan nga ku la jox joxam nga yor ko mooy dëgg nag jigéen dafa ay biram dafa metti lépp dañ ko war a yóbbu yow nag nga bëgg a yaafas rek kaalawu nekk ab seex ak def yëpp man de du ma jox sama doom kon mu ngoogu moo tax borom diine ni ñu ko tànnalee borom kër noonu leen tànnalee jigéen borom kër noonu tànnalee góor soxna ku mel ko saalika waaye ki bokk na ci àq yi mooy nga wutal ko jigéen ju baax nekk saalihaat nekk it borom xel mu baax mu teey borom xol bu rafet ku yaru ku sell bakkan nekk it borom responsabilité bokk koo xam ne nit ku baax la ci askan bu baax lay bokk it ka saalika ndax borom xam-xam dafa waxoon ne faqad qaala shaa'irul arabi al ummatatun iza ahdatta shu'ban tayyibul axlaaq mu ne jigéen ñi ñooy école yi yaay yi ñooy école yi suñ leen waajalee rek waajal population bi yëpp ñu mën a baax waaye bu jigéen ñi kii rek faliyaas billahi taala duñ mën a am jiw bu baax bokk na ci góor mu tànnal jigéen ju baax doomam kon saali bi ñu ko waxoon léegi bu doon ko ndey yu baax yu mën a jur mu baax bokk na ci àq yi nga xam ne war na ci àq yi waajur ci war na ko si doom bokk na ci xuquuq yooyu mu ne wal ixtiyaaru al jayyidun ala dafi taalim al islam imma yaqu ala maratin wuludan waduda yun soo dafa waxoon ne bokk na ci yooyu it mooy kin lay jox na nekk ku la bëgg nga bëgg ko tawaddul wuluda fa inni mukaasirun bikumul umma yawmal xiyaam bëggante leen soppante leen takkante ndax man ëllëg yawmal xiyaam damay ndamalante xeet yi ëppante damay ndamalante yonent yi fi jiitu ëppalante xeet ngir xeet yi mën a bari waaye na si ak bëgg jiitu sëñ Malick Bass moom ñoo waxoon ñooy jégalu si baat bi moom nag mënu dugal ay waxam ci kàddu suñu ñàkk dugal ay waxam suñu njàng ndax moom leen xam wax dëgg yàlla waaye moo njàngam suñu tubaay da daan wax ne man sama doom du ma ko jaay ndax kuy jaay ku am njëg dana jënd ku baax mën naa am njëg jënd ku mën naa am njëg jënd kon daa koy maye waaye nag si ko ñetti sart war a yor mën a yor bëggante na nekk ko xam ne war naa mën a yor sama doom ma jox ko ba nag man ko yor ak bëggante am nag moom masaara gis yooyu mel noonu buy bay dem sama lu yóbbu am na si ko xam ne bi mu koy muur di ko yóbbu sax ay daali boppam caraxi boppam la ko jox moo tax doom yi kenn ku si ne fa mu la dugal jur nga fa koo xam ne wax dëgg yàlla ku yilif mbooloo lay doon kuñ taamu ci ay jikko yu baax lay doon loolu yi nag ñëpp la war man wax dëgg yàlla sama maam la waaye man noonu laa ko bëggee man tam loolu yi ñi jàng yi di seetaan ni loolu mooy ak njàngal lislaam rek ndax li ma wax li fi yaakaar la waaye du yërëmaande la bokk na ci yooyu ba tey ku ñu wax Muqiira ibn Shu'ba dafa ma soonal labat ab jigéen di ko takk ñëw sallallahu alayhi wa sallam wax ko mu ne ko ndax gis nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko wàññeekul nga dem xool ko ba gis ko ndax ni nga xamante ne sëy bi noonu la war a sa diggante gis gi it ba mën laa convaincre noonu la war a sa diggante moom boo ñëwee jékki-jékki ñu may la ko nag mu nekk koo xam ne gënul ci yow nag moo tax yi xew di xew rek bokk na ci àq yooyu mooy bi ngay waajal xale bi nga amee soxna su baax soo ñu wax qualité yooyu nga am ko ba noppi nag ci tawfeexul yàlla am ko ci lislaam am ko ci kilifteef ci sàtt yi nga xam ne sëy war na ci diggante góor ak góor ñu ànd ak góor ak jigéen ñu ànd foofu ba noppi nag bi ngay jaxasoo moom lislaam ne na wàccaay nga foofu ba tey yéen saa day wax ne bépp góor boo xam ne day ànd ak soxnaam ci lal ne muslu yàlla seytaane kon waajal ko ci sori seytaane seytaane sunu noonu la gis nga ko waxoon ci aadama ba léegi waajal ko ci sori seytaane moo tax ñu wax ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaan maa razaqtana ñu wax ne balaa ngaa ceex moom dara ci ngay wax loola gi seytaan mën nga ci ñaan la nga bëgg a ñaan loolu hadiis yu solo na ci Ibn Abbas solo na ko da sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu
moo tax mu wax ne law anna ahadakum ida ata ahlihi qaal bismillahi allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma sabana fa innahu an yuqaddira baynahuma waladun lam yadurru shaytan abada day tax yàlla dogal ci moom doom joo xam ne seytaan du mën ci moom dara ku bokk ci kaare ga yàlla gi mu waxoon bokk na ci njëriñ yooyu ba tey waxi Cheikhul Khadim ji mu wax ci Majmahun Nurayni Serigne Touba boo dem téere bu ñu wax Majmahun Nurayni téere bu am njëriñ la fi fawaa'id daarayni ma ngi fa indi benn xikma bu am solo boo xam ne sallallahu moo ko waxoon Sidna Ali karamallahu wajhahu ne ko yéen Ali yow Ali mu naa mën ko saa soo xamante ne ab kenn ci yow saa yoo xam ne soxna daa dugg sa kër na nga summi ñaari dàll yi nga raxas tànkam ya soo ko raxasee ndox ma nga wisee ko ci kër ga ak néeg bu mu war a wàcc loolu day wàcc barke ci kër dana suñu borom suñu wax na suñu borom daal wàcc juróom-ñaar fukki barke ak yërmande loolu moo tax ñun suñu mag ñi muy ahlu Mbàkke yow ak mosoo bi tukulóor yi wala ci ba dee boo fa dee fekk ko fa bu seet ñëwee si kër gi dañ njëkk dafa dañ koy jàppal mu jàpp benn bu nappee julli ñaar rakk ndaka hadis bi lañ bëgg a jëfandikoo waxi Sëriñ Tuubaa lañ bëgg a jëfandikoo su nekkee njàpp moom nag moom lañu sa bis ci kër gi ma war a jigéen dana fa am barke loolu am solo la mbokk yi ngeen bàyyi ko xel bu baax bu soxna duggee ci kër gi rek man waa coow li bari li xaxaar yeeg yëpp bu mu la gëlëmal coow li yëpp kontaan rek bu mu la gëlëmal taxawal ab jullit nga waajal sa bopp ci njaboot bu baax na ko maire yi taxaw mu toog ñu jàppal ko njàppam benn nga jël ndox ma bis ko ci kër gi ak néeg yi mu wàcc ngeen julli ñaar rakk sante ko yàlla yun sax si Tuubaa wax loolu ci mañ xam ne daana si yun sax dafa wax ne qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam li Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu ya Ali isa adxalta wala isa adxalat xurusan daaruka faxlax naxlayka wala faxlax naxlayha waxsil rijlayha wa russa bihi arkaanul bayti fa inna allaha yanzilu alaykuma sab'ina barakatan min arrahma comme ni ngi wax loolu mu del ko wax ne ko ya Ali famnaxul xurusa an taakula fi asbu'iha salaasata ashyaa Aliyu insan sama ko si naa di dënk Aliyu mu ne ko labbayka naam ya rasulullah mu ne ko ba tey maa ngi lay wattandikoloo seen soxna yi ndaw yi seen séet yi bu ñu ñëwee yees semaine bu njëkk bi na nga wat ñoom bu ñu lekk ñetti lekk yi bu ñu ko lekk bis njëkk mooy al labanul xaamid soo mu piir mu woy séet bu ndaw du ko lekk baaxul ñaari mooy wax xal la mooy benegar bu ko jox mu di ko lekk baaxul wa tufaa ak pomme sama gaa gën moom fi ne loolu la ñuy gën a leb séet soo pomme fekk na séet bu séysee wala soxna su ndaw si bu séysee semaine bu njëkk bi la gën mooy nga wattandi ko mu bañ a mu sori ñett yi bu mu jëfandikoo soow mu woy soowam piir nag ak lu mel ni benegar ak lu mel ni pomme ndax am na lu muy def ci ngësam li pour buy am doom yooyu da ciy feeñ wala mu waral ko ak ñàkk am doom gu yàgg ak taxaw gu yàgg wala fa innaha yufsidna al arhama wa yamna'una al wilada ko mu ne ko loolu da koy tere maanaam ngës li lay tere pour ëmbukaay doom bi lay yàqal pour du gaaw a am doom mën na ko xëy sax mën naa tax sax mu jaasër mën na ko tey am doom ndax kon jigéen mën naa taxaw yàggaay taxawaay bu yàgg ne ko la ko sabab ñun def nañ ko te yëguñu ko parce que Sëriñ Tuubaa léppam njariñ la mu ne wax ko yaa Ali ij'al yadaka ala ra'siha watlu ayatul kursi wa suratu yasin wa qul huwallahu ahad salaasa marratin wa qul allahumma anta rabbi wa rabbahuma waftah bayni wa baynaha innaka ala kulli shay'in qadir warzuqni minha rizqan wasi'an innaka ala kulli shay'in qadir wa arina manasikana wa tub alna innaka anta tawwabur rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim mu ne ko yow Aliyu yéen saa salaam wax si naa li ba tey de ne ko bu soxna si ñëwee ci kër gi na nga jël sa ñaari loxo yi teg ko ci kaw bopp bi jàng ayatul kursi ba mu jeex nga jàng suuratu yaasin jàng qul huwallahu ahad ñetti yoon jàng ñaan gi tafli ko ci bopp bi dana fa am barke dana fa sax ba tey wax ne sëñ bu mag bi daanaka muuree sëñ Mor Si Maal daanaka muuree mooy suuratu yaasin ab tuhfatul mutadarriin soo ko jàngalee ndax tabaru la ngir barkelu day am barke ci moom fa mu jëm dafay am jàmm te it incha allah sëy ba day barke bokk na ci yooyu lim ko tere woon moom li nga xam ne kon war nañ ko waajalee xale bi waaye bokk na ci yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam terewoon na ko si Aliyu mooy da ko ne ba tey booy jaxasoog soxna si bu leen ko def comme ni ko tubaab yi defee laa ta'ti zawjatuka hatta taqula bismillahi rahmani fa in lam tafal zalika kaana shaytaan sharikaka fi al-amwali wal awlad ya Ali la tansur farja zawjatik inda al-jimaa fa inna qadarullahi baynakuma waladan yakunu a'ma wala tatakallamu inda al-jimaa fa inna qadarullahi baynakuma waladan yakunu akhras ya Ali la tujani
imraataka ala arbaatin xawaa'im fa innahu min af'aalil xabiir da ko ne yow xale yi ba tey booy jaxasoo sa soxna bul xool awra bul xool sa awra loolu day waral yàlla mën na see dogal doom ju gumba ju silmaxa boo jaxasoo sa soxna mu ne ko bul wax sooy wax yàlla mën na see sawa ba doom ji muuma doom ji mëntu wax doom joo xam day muuma wala yas billah mu ne ko bul def ni comme ni tubaab yi def mel ni mbaam yu jaxasoo rek loolu bu ko def loolu xotti war ma la baaxul kon yëpp bokk na ci ñi nga xam ne des koy waajale xale bi bu juddoo ba mu ne ko teg ci am sax bokk na ci wax yooyu wa ay yaxtaara lahu min asmaa'i ahsaniha mooy nga tuddee ko tur bu rafet tur bu baax yow sax waxoon na ne xaqul walidin ala waladihi ay jox si ne ismahu mooy nga tànnal ko tur bu baax waaye tuddee ko yéen tur yoo xam tur yi dañ koy laaj ëllëg yomal xiyaam tur yu baax waaye ki ñu koy jox mu di ko nàmpal di ko yore mu nekk ku rafet jikko ku baax ndax loolu lay jeextal ci xale bi nekk ku am teggin waaye ki nga xam ne it moom nga koy joxe mu di ko jàngal ndax léegi innahu mas'ulun an yawmal qiyaama loolu dafa nekk social yawmal qiyaama ëllëg kon yëpp rek sallallahu alayhi wa sallam daana ci ñaax xeer wi di ñaax saxaaba yi ngir ñu sàmmante ak moom ngir waajale suñu ndaw Sëriñ Tuubaa dafa kullu asmaa'in min samaahu sammaa yu sax dafa ci hadis bi ne innakum tad'uuna yawmal qiyaama bi asmaa'ikum wa asmaa'i aabaa'ikum fa ahsinu asmaa'akum naka yéen kat kenn ku ne yéen xeet wi yéen jullit ñi ëllëg yawmal qiyaama bu ñu lay woo dañ lay wooyee sa turu bu gën a rafet ak sa turu baay bu gën a rafet kon na ngeen rafetal seen tur ma Sëriñ Tuubaa moom jàngal nañu ay tur ba mu ñëwee suñu doom yëpp dañ leen tuddee yonente bi tur dëkk bi mu tuddee doon kër yàlla kon jàngal nañu ndax ay ñëw ngóor jigaan la fi ay njaga la fi nekkoon ay ngañ ak yooyu tur yi kenn xamul tur yi lan la woon waaye mu ñu andi ñu fi ay Muhammad Murtada al Basir al Fadal Abdul Ahad Salih ila axiri kon yooyu dafa am solo lool boo ko ñuy waajal xale bi bu juddoo ñu nodd ci nopp bi bu ñu koy tudd liqaam nodd ci nopp ndeyjoor bi tudd ko liqaam nopp càmm bi man tur ne tudd doom fi ne ku ne mën nga ko ku mën nodd rek mën ngaa tudd doom da ngay nodd toll ci nopp ndeyjoor ne ko tuddee naa la diw rek liqaam nopp càmm ne ko tuddee naa la diw loolu mooy tudd doom ñaan say ñaan yooyu bi ñu koy def ngir lan mooy kalimatullahi ilallah jir ci nopp bi bokk na ci ñun Sénégal dañuy def toqantal ahlu kusóo faat dañ ko daan def toqantal bu xale bi juddoo nga bindal ko saafara ngir mu njëkk ci gémmiñam diggante liñ bind nag daañu def fatiha waaye nag am na fi mu gis ci mbirum Sëñ Tuubaa daan def toqantal fatiha ak shahidallahu annahu la ilaha illa hu xool aaya boobu mu amee solo aaya boo xam ne sëñ bi aaya boo xam ne li war jullit bi njëkk war a gëm na yàlla rek mooy buur nga muy toqantal nga fexe ba xale bi njëkk koo naan ngir lan mu jeexital ci moom rek loolu wàccaay suñu doom yi ci islam kon damay tënk rek mbokk yi ñu waxoon léegi mooy nodd yi waxoon yun saal du ko defaloon Sidna Asan ak Sidna Useynu moo tax jullit ñi mu wat ñoom ñu doon ko defal waaye xale bi bu matee jàng ñu fare ko dalal ko jàng waaye balaay jàng ñu waajal ko ci wàccaayu góor mu dugg néegu góor xam nga dugg néegu góor ci lislaam yun saal da ko fee fekk Sidna Ibrahima alayhi salaam moo ko njëkk a def te bu nga def noonu ba nekk mag daanañ ci boole sax jigéen waaye tubaab yi ñëw seen munazamaat yi rek seen kii yu bari droit yu bari yu metti bitim réew rek ñoo fi indi tere ko na duñ ko def jigéen waaye fi ne gis nga adduna ni mu doxawaatee dem na fi ne jigéen ñaar bu ñu ci jébal borom këram faw ñu daggal la soccet lu war a lool kon l'islam waxoon ne nee ñu lokki jigéen bu lokki googu bu amoon dagg soccet man bañ am waaye tubaab yi ñëw ne ba yàq seen xel ci loola fi ne sage-femme yi koo ci dégg maa loolu kenn waru koo def di ko layal te fi ne ñu ngi koy def parce que bari na ci xale yoo xam ne boo seen borom kër faw ñu daggal leen soccet loolu nag lokki la woon goo xam ne l'islam loolu la ci juddoo kon daa dañ ko def loolu ba tey ci wàccaay la bokk na ci wàccaay yi comme ni nga ko waxee woon jàngaleen alxuraan téere bi yàlla bi xamaleen alxuraan mi nga xam ne mooy téere bi nga xam ne moom la yàlla wàcc xeetam masalan dafa wax ne addibu awlaadakum ala salaasin xisaal xubbu nabiyikum wa xubbu ali baytihi wa tilaawatul qur'aan karim fa inna amalatul qur'aan fi siddi arsillahi yawman laa zillun illa zillahu ma anbiyaa'i wa asfiyaa'i yun sax dafa wax ne da nga yar seeni ndaw ci ñetti jikko yi mooy bëggaloo leen seenum yonente muy bëggaloo yonente sallallahu alayhi wasallam mooy di waxtaan ak jaar-jaar yonente sallallahu alayhi wasallam ni ko Cheikh Abdou Khadir Mbacké daa defee di waxtaan ak jaar-jaar saxaaba yi jaar-jaar yonente sallallahu alayhi wasallam soppoon leen lool ku ma sa toog ci moom da nga koy xam ñun nag léegi ba tey suñu xiir gu ëpp nag ci sëriñ bi te xamul ni ñu toppee sëriñ bi mu ngi dugal am nañ complexe ci waxtaane saxaaba yi day dem sax di taxal saxaaba yi daan ah man de man saxaaba sàng man xaw na xam nga fi waxoon naan Buxaari bokkulu ma dara Muslim mësulu ma dara kon yow l'islam mos dara bokkal dara tax nga ci wax dara xalaa yow waxoo dara ngir yàlla al Buxaari Muslim Sëriñ Tuubaa dina war maaloon ay borom xam-xam leen Sëriñ Tuubaa dafa waroon borom xam-xam yi téere yi mu bind ci xam-xam dafay ñëwoon fekk fi borom xam-xam taalif téere yooyu mu indiwaat yeesalaat ko taalifaat ko waaye comme ci àgg ci yow dalay jox daraja
war na la yaa ko ëpp daraja yaakaar naa ngir màggal la rek ngir màggal la bu ñëwee Cheikh Abdou Khadre Jilaani màggal ko ñun kon Sëriñ Tuubaa dañoo dig ñu màggal borom xam-xam yi waaw wuñu leen di leen tuutal ngir yëkk Sëriñ Tuubaa tax ñu tudd borom xam-xam loolu xeeb sëñ bi la tooñ loo sëñ bi la te yaa ngi tooñ si Sëriñ Tuubaa du tooñ loo Sëriñ Tuubaa mën nga koo tooñ nag wala nga tooñ loo ko yaa ngi koy tooñ loo kon di leen yar ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg sahaaba yi bu ci am complexe di leen ci yar di leen xamal ñan ñooy jàmbaar gaa yooyu ndax ci nga mën a xamee njàmbaar Sëriñ Tuubaa man su ma wax man yéen téere yi ma yër ngir bëgg xam njàmbaar Sëriñ Tuubaa mooy tax ma ko yër man ndax bu bari na ci mag yi murid yi ñu jagleel gu nekk ñoom su ma yemal njàng murid mi ni rek danaa ci gën a lënt bu baax waaye am na si yooyu téere yoo xam ne boo ko yër ci téere yi fi nekk saalihiin yi lu mel ne Riyaadu Saalihiin wala yeneen téere yi dégg nga Siiratu Saalihiin yi da ngay gis ne nekk Sëriñ Tuubaa nekk magam yi de mooy gaa yu baax yooyu rek yooyu ba tey bokk na Maodo bi bañ koy def booba dafa xawoon a yàgg te booba Maodo la boo xam ne ab conférence boo ko taxoon a jóg sëñ bi ñu joxoon Maodo bi rek moo ñëwutoon ñu ne gannaaw loolu nga waxtaan ni nga ko jël def ko waaye fi may jeexalee rek mooy ci sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan yaree xale ci yarin boo xam ne yar bu am solo la mooy nu mu mel bu bàyyi ko ci noone tàmbalee tàggati di koy rafet moom ko xamoon am na solo moom Sëriñ Suhaybu radiyallahu ta'ala anhu nekkoon sëriñ daara bi gën a mag ci dëkk bi di doomi Sëriñ Tuubaa bind téere diine yoo xam ne ni téere yi dimbale nit ñi la waaye ñun ñoo gàttañ ci diine te bañ jàng rek waaye téere lu nekk ca di wax dafa wax ne xarit am juróomi at tàggatu di koy rafet di ko wax muy lekkee nday jooram di laabee càmmoñam te balaa def dara wax bismillah te mu bàyyi saaga ak ñàkk teggin di ñandoo càmmoñam su bébbalee ub gémmiñam bu tisdee wax alhamdulilah rabbil alamin su jóg wax bismillah lépp li mu def wax bismillah sëriñ mag bi noonu laa yore ay xale sëriñ Tuubaa daanu ko def sallallahu alayhi wa sallam it daanu ko def sallallahu alayhi wa sallam wax ne am na bis Ibrahima mi nga xam ne doomam bu ndaw la woon mu ko yar ci ndab li muy lekk mu ne ko yaa xulaama sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika yow ngóor si booy lekk del wax bismillah tey lekkee sa ndeyjoor tey lekk li yam ci yow mu ne war na suñu soñ bi wax ne bu amee juróom-benni at wares na ko xarfal mooy dalal ko jàng bu amee juróom-ñeenti at ñu beral ko lalu boppam mu bañ a te tëdd ak ndeyam wala mu tëdd ak baayam wala mu tëdd ak gone yu jigéen ñi bu dee tëdd ak gone yu góor yi itam ba tey na dara dox seen diggante yaram yi buñ tasaloo seen yaram parce que li xew ci réew mi ñu ko jàmbat ñun baal ci kàddu gi muy ngóor jigéen yu mel ni ko noonu am na ci ñoo xam ne ba jégal yu mel ni ci tàmm joojoo koy def lislaam nag bëggu sax góor ak góor di joojoo ci ab lal waxuma laak nag jigéen ak góor bëgguñu tëdd xale bu tuuti dañuy tere muy tëdd ak góor ak jigéen ci biirum néeg maanaam góor gi ak soxnaam ak doomam bu ndaw boo xam ne xaw naa tàmbali mën a ràññee tuuti mën a nettali nga tëdd ak moom ci loolu lislaam da koy tere moo tax mu ne te dara dox seen diggante yaram yi waaye bu ñu jonjoo bu amee fukki at ak ñaar ñu xamal ko faratay diineem ak maslaay addunaam bu amee fukki at ak ñett ñu di ko digal julli ak koor te di ko ci gax bu baax bu bañee ñu dóor ko ci bu amee fukki at ak ñett war nañ ko tàmbali julli bu amee fukki at ak juróom-benn bu ko bàyyee manee dencal mu dencal ko moom loolu la gisee moom bu amee fukki at ak juróom-ñett bu nangu wala julli nangu wala woor nañu ko yóbbu ci ka amee baatu jullit ba attekatal jullit ba mu atte ko wala ka amee njàngalem jullit ma wala ka nga xam ne mooy sultaan muslimin ya mu atte ko wax na ko lislaam kat lii la wax bu yore rey ñu rey ko mu rey ko rey ko tën kon mbokk yi xam naa may saa taxaw lu fii Maodo xam ne li ci ëpp ngaan ci arab joxuli mooy mbiri ngaan bu yàlla tawee mbiri yooyu di mbiri noonu ñaar mu ne ko man fi ni wax yoon ni man am naa ñaari xar juróom-ñett fi ndaar nga léegi ma dugg masoor naa mu ne masoor ngay sax mu ne ko ma léegi fi ne man aat la xare fuguma mu ne ko ñett bi sax mu ne ko man fi ne xawma dara xawma ko sama at fat baa sax xawma ko xawma sa alxuraan dara si naa ma dafa téye gémmi gi daan na ko yow jugal dem daa jàpp bàyyi ji ndax yow mii la war a kontaan waaye xale bi kay fi ne yow naa yow kon nag mbokk yi ngir waajur wi bu ëllëgee ci kanam yàlla mu bañ a am ak doom ji layoo te loolu sax jaar na fi ndax ñun wax dëgg yàlla fii si magi murid yi njàngal sëriñ bi ak Sénégal diini yi fi nekk xoluma suufiyank yi fi nekk moom diini fa tabarakallah soxna yi fa tabaraka ñu ngi tànn ay soxna yu baax ñu leen di jàngal ñu leen di yar waaye nag jàjj lay doon ngir ñu mën a xam traite bu l'islam ba baa di islam ni bëgg xam traite bu islam bi nga xam ne islam jox ci ab jullit mu xam ko man koo xam le waat moo waral wax ji waaye Sénégal mu wees leen foofu wax dëgg yàlla wa ma zalika ala llahi bi aziz in uridu illa islam astatuma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi jégal ci kàddu gi bu baax xam naa kàddu gi dafa xaw a bar loolu yow am jafe-jafe xol boo xam ne ñaara bu ñuy wax sax léegi dañu bëgg ko téye waaye comme ni mu mel ne sëriñ bi waxtaan na ci tuura bu baax a baax ci préparé xale bi ci wutal ko yaay bu baax ngir mu mën a am doom bu baax kon
kon dafa mel ne waajur bu góor bi war naa mën a tànn soxna ju baax ngir mën a am njaboot gi nga xamante ne si moom la bëgg waaye tamit ñaari way dencante yi ñu rafetal bu baax a baax seen diggante jamono bi nga xamante ne si ñoo ngi sëy ndax jeexantal bi nga xamante ne si moom lay def ci xale bi nga xamante ne si moo war a judd sëriñ bi leeral na ko bu baax a baax waaye tamit leeral na bu baax a baax yoon yi nga xamante ne si dina booy yar xale bi ci la war a jaar yu ci mel ne nga fexe ba tàggat xale bi ak tàmmal ko ak ay jaamu yàlla muy fexe di julli ak di woor yenn xeeti jaamu yàlla yëpp nga fexe ba ñu ko tàmmal xale bi baax a baax a baax ba mu miin ko dina ko dimbali bu baax a baax ci éducation bi waaye tamit jàngal ko diineem mu xam ko xale moom su demee ba xam diineem bu baax a baax xam ne ci yàlla wax rek daanaka éducation bi nga bëgg ci moom day daal di mën a yomb lool moo tax waaye tamit fexe ba wutal ko référence tamit wutal ko koo xamante ne si carrément moom lay roy moo xam ci wàllum diine ji ku muy koo xamante ne ci wàllum diine ji la day waxtaan wala muy jàng alxuraan yooyu yëpp da ciy baax kon daal mel na ne waxtaan bi daal am na solo bu baax a baax te jàll na liñ ci may ko ci ay point bëri na lool waaye dafa mel ne waxtu yi moo xaw a jot kon ñu ngi jégalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu